asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag doon ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy séntu ci kotug Sénégal rawatina nag ci li ko dalee Ndar jàpp Dakar waaye tamit Petite Côte jëm ba boori Casamance ci dibeer gi di ñëw ñaari fukki fan ci weeru avril bu 9h ci guddi jotee ñu ñaan nag suñu mbokk nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu ñu jugee ci géej gi jàll ci jéeri ji ak ay taw yoo xam ne dañ ko sentu ci li nga xam ne mooy boori bëj gànnaar ak penku comme niñ ko amee guddik démb jot naa taw ci yenn gox yi rawatina boori Jawara Sinthiou Malem ak yooyu xibaar yooyu leen ko dégtal ci jeexintalu présentation bi ay taw la yoo xam dana desandi nag mbokk yi comme suñu animation satellite ni mu koy wane diggante Guinée Mali ak boori bëj Saalum ak penku réew mi loolee sax dinañ ko gis ci suñu nataalu guddik tey gile ay taw la yoo xam dana ànd ak niir yu takku ci diggante Kédougou Tamba jëm ba boori Bakel waaye tamit asamaan su dal la ñuy sentu ci li des ci réew mi rawatina boori sow ca Ndakaaru ak li ko wër température yi dana xaw a dal mbokk yi ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak benn la ñuy sentu diggante Ndakaaru Thiès Ndar ci diggu dëkk bi température yi dana xaw a kawe ñaar fukki degré ak ñett jëm ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ci misaal ca boori Kaffrine waaye tamit Linguère jëm ba boori Podor ak Kolda mbokk yi ci boori penku réew mi foofee température yi dana kawe fanweeri degré ak lu teg température yu kawe la doon ci guddik tey gi le diggante Matam Bakel ak Tambacounda foofee fanweeri degré ak ñaar la ñuy séntu ci gox yooyu le muy température yi gën a kawe ci guddi gi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca boori Kédougou mbokk yi ëllëg ci gaaw gi asamaan si dana wéy di dal ci boori sow ak diggu dëkk bi jant bi sax moo fi gën a fës niir yi nag dana desandi ca boori Kédougou waaye tamit Bakel ak Tamba foofee sax nga xam ne température yi fa lay gën a kawe ñeent fukki degré ak ñett jàpp ñeent fukki degré ak ñeent la ñuy séntu ca boori Matam waaye tamit Bakel ca boori Kaffrine ci diggu réew mi ak boori Linguère bu ñu jàppee ci tënk mbokk yi ci diggu réew mi jàpp boori penku foofee tàngaay bi dana fa desandi ak température yoo xam ne dana weesu ñeent fukki degré bu ñu demee ba ci boori sow température yi dana xaw a dal ñaar fukki degré juróom la ñuy séntu ca boori Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar ca Ndar fanweeri degré ak ñett diggante Thiès ak Mbour mbokk yi ci tënk rek asamaan si dana wéy di ami niir ca boori bëj gànnaar ak penku réew mi foofee ñu ngi fay séntu ay taw yu néew comme niñ ko seetloo ci ñaari fan yi weesu diggante Kédougou Tamba ak Bakel ay taw yu néew lay doon bu ñu demee nag ba ci diggu bëccëg gi tàngaay bi dana fi fës bu baax ci réew mi rawatina ci diggu réew mi jëm ba boori penku mbokk yi li des ci xibaar yi nag muy li jëm ci wàllu géej gi ak ngelaw lu takku gu ñuy séntu ci dibeer gi di ñëw lay tàmbali jëm nag ci tàmbalik semaine bi di ñëw ci côte Sénégal bi yëpp li ko dalee Ndar Ndakaaru Petite Côte jëm ba boori Casamance mbokk yi li ma doon xibaar yi gën a fës ci weekend bi la di leen jox dig daje ba altine gi di ñëw ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf